bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. bu ñuy dugg wanag ba dañoo war a wax bismillahi ci turu yàlla ak allahumma inni a'udhu bika min alxubus wal xabaa'is. moo ngi tekki yàlla maa ngi wut kaarange ak yow ci jinne yu góor yu boni ak ci jinne yu jigéen yu boni. nañu tekkil baat bu ne allahumma yow yàlla, inni ci lu leer man, innahu ci lu leer moom, inni innaka innahum innahu. a'uuzu maa ngi wut kaarange bika ak yow, min mooy ci alxubus. lan mooy alxubus? jinne yu góor yu bon. xabiis benn la. xabiis mooy jinne bu góor. ci jinne yu bon yi lañuy wax xabiis benn jinne. bu dee yu bari la ñu wax xubus. fii nii ci jinne yu góor yu bon yi lañuy wax ndax yenn jinne yi baax nañu. jinne yi am nañ ñu gëm ak ñu gëmul tamit. wal xabaa'is ak jinne yu bon yu jigéen yi. xabiisa mooy jigéen. xabiisa bu dee yu bari la xabiisa dafay doon xabaa'is. kon xubus wal xabaa'is moo ngi tekki jinne yu bon yu góor ak jinne yu bon yu jigéen. alxuraan nee na nit ñi mënuñoo gis jinne yi waaye jinne yi mën nañ leen gis. jinne yu bon yi góor ak jigéen dañuy faral di des ci barab yu tilim yi. jinne yooyu dañuy jéem a gaañ ñooñu di ñëw ci barab yooyu. soo leen waxee bismillahi balaa ngeen di dugg ci wana gi kon ab muurukaay day daldi nekk sunu diggante ak jinne yi. dafay tax dootuñ ñu gis. ci hadis lañu ko jàngee. ñaari xeetu tilim moo nekk ci wanag. bu njëkk bi mooy tuur fa ndox wala leneen. ñaareel bi mooy lu ñu mënul gis mooy jinne yu boni. ñaan bii daf ñuy dimbale ñu wut kaarange ak yàlla ci ñaari xeetu tilim yooyu. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayra wassalaamu aleykum.